nii réew mi doxee ku ne soxla ay saa yu lay bégal ay saa yu ànd ak bànneex ak moom sa bopp naan bi tàng te neex Teranga meññeefu café yi gën lañu ko defaree te Teranga neex lool ñu taamu ko ci waxtu wu ne qualité bi mu àndal moo tax mu gënal ñépp ak Teranga mbëggeel bu wóor ak déggoo jafka Teranga kenn mënu ko muñ foo nekk mu fekk la fa café Teranga tey Teranga fu jotaay neexee café Teranga ak tey Teranga yokku mbégte mi danga ci xewlu ba mel ni kuy saalit Teranga bànneex ak cawarte saa su ne am naa mën a xarit dëkk xale yoo xam ne parang duñu toog seeni kër fu ne ñu dugg fa mais li jigéen koy def sax doo sëy mais jigéen day toog këram. waaw. yaa ngi waaw. mbaa du koor gi dara jàpp. déedéet koor gi jàpp ma de. waaw koor gi jàpp ma de yàlla xam na ko. avion yi may dugg voyage yi may dem ak yooyu mooy tax ba du ma tala lekk. wallaahi. koor gi moom macha allah tey mettiwul wax dëgg yàlla. wallaahi. waaw maa ngi dem ba suba incha allah. Soxna Aida yàq bi fu mu jëm. joo ko gisandoo ji. ah déedéet bul wax loolu yow it ay sa yaay kilifaam. waaye kilifaam waaye man dugguma ci waañ bi ba togg ma. ah mais lu dugg ci waaye lu muy def war nga koo xam. ah voilà Aïssa toog. Aïssa maa ngi doon waxtaan ak sa yaay sax. yàq bii di dem sa yaay war naa xam fi nga ko jëme man mii war na maa xam fi yàq bi dem ndax nag Aïssa bul fàtte na maay sa kilifa. kilifa woon. kilifa woon nag. ah waaw du yamat. waaye idda gi matagul. déedéet. soxna Aïda idda gi mat am 4 jours ci tey mat na sëkk. déedéet soxna Aïda idda gi matul de. waaw léegi dama ne dama leen di dimbali nga naan yaa comprendre xam nga lan la idda bi jeex na ba am ñeenti fan ci tey. ñeent jëlee sa calendrier nga xool bu baax. waaye léegi xam nañu def léegi jeex d'accord na idda gi mat na jeex na man lu ngeen bëgg dinaa leen ci fekk si insha allahu rabbi fekk maa ngi dund lu ngeen bëgg dinaa leen ci fekk si léegi dina yónni ay kilifa ñu takk si waat. déet dafa ndànk may ma sama temps ba si kanam ma gën a réfléchir. waaye ay sa looy réfléchir yow it. yaay may dem ci wàllu bés. soxna Aïda déedéet xale bu mu dem ay sa toogal xale bi soxna Aïda wax xale bi dama koo bëgg. ba ngeen di gisante di bëggante fekkee ma ko di te yéenay sëy seen si. ay waay bul wax loolu jàpp ci soxna Aïda jàpp ci. tey si ma xam xamal la maa rey tey. Texaco la nekk si fa rouge bi noonu. léegi mu taxaw di yelwaan jékki-jékki rek ñaari rapport jóge fee ànd di dox xarit nga ko beleen day jékki-jékki ku nekk naan tey ay tim laa bëgg ñi naan ay tey ji ay tim laa bëgg pour affaire yooyu ku nekk di expliquer romb silmaxa bi daal moo bàyyi la ba ñoom ba ñu dem rek mu taxaw waaye ku may sarax ay tim yi ma yóbbu kër ga waaye ku ma sarax ay tim moom xam naa pizza sax la ko tegoon. Bonsoir les enfants. Bonsoir papa. Ngay joor a basi. père mon père veste bi rafet na de. ah père tey sànq nga tey moom macha allah waaw. caravane rouge noir
tey moom dama teel a ñëw def livraison daf ma toog ñii kay ma leen di waxtaanal pour ñuy reetaan xam nga reetaan daa baax ci koor day tax sa gémmiñ gi du xeeñ kon que dañoo tere ay boros yooyu kay c'est père yow dangaa tàng de xaaral tey ma may la benn nga reetaan père xool kii sama benn xarit la Seex lu tudd Seex daa tëdd ba xaaju guddi jabar ji tëdd mu bëgg sàcc takkaayu jabar ji jug dem ci armoire bi ibbi ko ci lëndam jooju na jabar ji fekk fa ak ay kuur vip woy sàccee vip rek Seex daw nga foogoon foofu la yam suba teel jabar ñëw fekk Seex toog léegi na ko waa nijaay dimb xanaa déggoo ma ak sàcc bi kuur laa ko dóor ci kanam rek Seex ne moo gis naa leen de moo tax dama ree ba sama kanam gi neew yi waa papa. Maman. Oui, quoi? S'il te plaît, il faut aller vérifier si café bi des na quoi. Pas café bi des na. Maman, il faut aller vérifier, j'ai dit. Khady, il y avait une chemise que j'avais laissée là-haut là ce matin. Il fallait voir ndax wow na quoi. Wow na ba ma wéer ko bu yàgg. Khady, il faut aller vérifier s'il te plaît. tàngoor bi tey jii koor bi per tey koor bi daa tàng tey waaw daa tàng nag de tàngoor bii tàngoor bi su koor bi metti na fu bugg a xam. nga doxante wala nga livré si. ah. j'ai dit ndax da nga doxante wala nga livré si. mu ñëw pour livrer si. war nga sañse door say dàll teg say verre door sa parfum pour ñëw charmer mes enfants. chez moi c'est pas le marché Colobane man duma xale bu ndaw loo dox naa ko man loo mës a jéem rek jéem naa ko ba dox lu nu junju xam naa ko. tu veux livrer d'accord mais tey moom il faut que nga rentre tôt parce que dama am ay gan yu war a ñëw fii damay rarandoo ak ñoom. dama ne tu peux disposer là la portée là. damay dàq. dama ne déggoo li ma la xanaa. per gi tey tàng. ma ne ndax dégg nga wala déggoo li ma la wax. waaw tey moom tàng de ak lépp yi ma leen lebal ci yëpp. je crois tout permet quoi da ngay may lu tuuti ñu jël lu rëy je crois qu'il vient de n'importe quelle heure chez moi non ça passe pas non chez moi dafa am moo ko bëggee te ça passera pas comme il le veut ça passera pas.